أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم waaye nu nuyu mbokk yi waaw tey moom lañ bëgg waxtaan ci élection yi ti leçon yi ñu bëgg ñu war a tirer ci élection yi jàll waaw bëggoon joxe suñu xalaat ci li ñu war a tirer comme leçon ci élection yi passé nii maanaam municipal yi jàll fan yii nii barki démb te résultat yi di wàcc ba léegi bon ñu mel ni ay Thiès ba tey jotaguñu pareeguñu ci compté bon xaw ma lu fa xew léegi comme j'ai dit ni ma ko titre rek dama ni quelles leçons tirées de n'est-ce pas des élections qui opposaient Macky à l'opposition point d'interrogation bien sûr sous forme d'interrogation bi nga indi Mouhamadou Fallou Ndiaye donc ñu ne l'heure est grave ñun loolu lañ gëm dama gëm ni l'heure est grave te loolu laay démontrer aussi donc li may njëkk a wax mooy xam nga Sénégal moom dafa am lu xew léegi nit ñi bu ñu boo waxee lu ñu bëggul dégg surtout waa Pastef fii yooyu waaye yow askan wi sax laay wax léegi parce que léegi moom dafa mel ni ñoom ñoo nekk tegu ci kaw Pastef léegi bien sûr bien que Ousmane Sonko moo fa ëpp doole mais souvent ay saagalaak ay kii ay du ñu déglu il faut nit ñi di déglu il faut nit ñi di dégloonte di déglu at the end of the day ñun ñëpp a bokk Sénégal ñun ñëpp a bokk réew mi te defe naa nit ñi même bu ñu bokkul xalaat ci ay mbir tamit nit ñi au moins am na lu ñuy yéene réew mi lu dëgg mooy lu baax waaw man moom xam ngeen sama style du ma sugarcoat dara dëgg laa leen di wax sama dëgg bokk laa leen di wax faale wu ma seen i saaga comme li ma ko waxee d'habitude di ko kii faale wu ma seen mais at the end of the day da ngeen ma jaaxal quoi man Sénégal dama naan lan moo leen dal lan mooy seen problème quoi nit ñi luy seen problème bu ma gisee nit ñi di jubilé ci li am nii quoi li am ñi ciy jubilé di kontaan di fecc di jóg di mais lan moo xew dañoo jàppee affaire nawetaan wala ay foo lañ ko jàppee est-ce que nit ñi dañ jël le temps de réfléchir ci li am fii kenn gënu fi intelligent kenn c'est ça la réalité mais dafa dëgg ji dafa nekk nii quoi xam nga tubaab boobu dafa am benn tubaab bu ma sa ni le nègre ne peut voir plus loin que le bout de son nez mais dafa bëgg ko dafa commencé nekk dëgg loolu dafa commencé nekk dëgg ok te dama leen di démontrer quoi man du ma wax nii ci dama leen di démontrer plané yi nit yi nekkee quoi ok yéen a ngi naan da ngeen a concentré wu ci Macky Sall tellement après ngeen fàtte yoon bi quoi yoon bi lan moo baax ci Sénégal da ngeen di xool par exemple li baax ci seen leader politique le baax ci seen parti politique ñoom ak Marie Ndoye mais doole xool lan moo baax ci Sénégal quoi mais lan moo baax ci sa jabar lan moo baax ci say doom dans 5 ans ban héritage nga bàyyil sa doom yi quoi man pour man ci loolu la ñu war a focaliser wu génération bu ñëw dafa am looy tabax après nga dem sa yoon génération bi lan lay bàyyil comme héritage génération yii di ñëw vraiment c'est une honte pour man ñu toog Sénégal ñu ne Ahmed Aïdara maire la quoi ville bu mel ni Guédiawaye Ahmed Aïdara bu nekkoon ku nekk ak sa identité quoi man par exemple bu gars yi waxee lañu ne Rapadio la nekkoon BMG la nekkoon rappeur la ñuy gis loolu mooy sama ID ok keneen benn docteur par exemple ku mës a liggéeyee fenn dañu naan bon docteur toujours wala footballeur la bu ñu waxee El Hadj Diouf tey automatiquement ñi seen xel lu muy dem mooy coupe du monde right mooy football quoi football direct
ok bu ñu waxee Sadio Mané même boo ko fekkoon benn restaurant mu toog wala benn bureau mu toog di bind xam nga nekk fa benn cadre wala comptable wala lu mu mënta ne sa maayin tak bam lu muy mës a xalaat li ngay njëkk a kii mooy Sadio Mané footballeur right ok Ndoye Bane Ahmed Aïdara mais dañoo siiw seen ayit yi ñoom mooy lan mais ci luy yàq réew mi quoi luy vulgariser maanaam lu rendre banal xawi sutura doomu aadama luy banal loo mooy violence bi muy teg ci bopp nit yi quoi mooy bopp yi mooy diw xawi na sutura diw mais kooku ki ñu xawi suturaam loolu affecté ko affecté ay doomam affecté ay génération après ñoom fii ñaata Sénégal yàgg ngeen dégg ñu naan non famille bale ay dëmm lañu de kan moo ban preuve la nit yi am mais parce que ci benn village bu ñu mës a dëkk mais Ablaye Wade jëm na ko fi def Macky Sall yéen dégg ngeen ko bi mu naan ñoom seen dëkk nangam am na yu ñaaw yu mu fi waxoon ñu ñëpp ko fekke dégg ko tamit mais lan moo indi woon loolu xoolal tey kii fekke wu ko de kii fekke wu ko Macky li muy wax noonu Macky Sall ay maamam la wax mais xoolal affaire bi nu muy demee ba Macky Sall dem ba nekk président mais Ablaye Wade di jël affaire bi di ko utiliser contre moom donc vous voyez le mal bu ko nit di wax moo tax suñu diine ñuy wax sutura tout le temps sutura quoi ñu dem ak sutura parce que yàlla mooy lëndëm da si génn leer mu génne lëndëm léegi yàlla bu génnee benn leer ci benn nit boo xam ne lëndëm la woon mais donc dañuy continuer ne bon yow sa maam defoon li mais après ñun ñooy perte parce que kooku yàlla dafa ko indi pour mën leeram boobu mu mën ñu si éclairer kan mooy perte ñun ñooy perte mais ñoom Ahmed Aïdara mais loolu la ñuy symboliser quoi ñoom ak Ndoye Bane nga jël nga jox leen lu toll ni mairie Guédiawaye que le pire parce que day ñëw teg émission middleman la temps yi may joxe Assane Diouf temps yi may ko leen joxal bi ma leen fayaloon ñoom rek seen groupe boobu $5000 yooyu ngay bi ñuy waaj a déporté Assane Diouf gars yi càngaaw xam ngeen histoire bi right mais moom il m'avait contacté Ndoye Bane mais après man ma wanee sama vrai am na ñu bëri ñu ma contacté mais bi ñu gisee sama vrai visage quoi man nekkuma ci seen yooyu après doo leen déggati dañu daw boobu nga leen di gëj a dégg parce que dañoo lam gars bi gën na moo ni war na yor xaalis boobu la ñu jël si benn 20% yóbbul waa Pire nuyu nañ la Aminata yóbbul waa Pire ok ndekete dañoo am agenda mais nag est-ce que mën nañ leen blâmer tamit parce que ñun ñëpp a bokk réew mi right ñoon ñoo ubbi benn boulevard kon ñan la ñuy blâmer c'est la faute à qui affaire bi dañu delluwaat ci ginnaaw pour ñu mën a xam exactement fan la problème bi ko soqee ko Senghor bi mu ñëwee Cheikh Anta Diop nekk fi moom dafa choisir pour nelawal Cheikh Anta Diop parce que Cheikh Anta Diop danger la bu ko nit ñi xamee ndax xam-xam bi quoi ak ni mu ancré woo ci ay valeurs yoo xam ni mais bu ko kiiyee ñun au moins prise de conscience dina am collective dina am donc comme que Senghor moom doomu tubaab bi la woon donc ça l'arrangeait pas que Cheikh Anta Diop siw mu ñëw indi beneen pion parce que gars yi nga dawal stratégie boobu ba léegi xam nga mooy am na fii ñu fi nekk ñoo xam ni gars yi stratégie boobu ñu mel ni ay Thierno Alassane Sall moo tax ma leen di wax tout le temps stratégie boobu la gars yi dawal ci ñu mel noonu ok léegi li ñu def mooy Senghor qu'est-ce qu'il a fait mu jëw kii Ablaye Wade Laye Wade amul karaw Laye Njombar yéen a ngi fàttaliku ñoom Baba Linguère Moussa Mbodé Biafra mu jël moom du wax ñële de mais kii rek lay attaque c'était pour promouvoir Ablaye Wade mais intellectuels yi yéen a ngi fàttaliku jamonoy Senghor ñëpp ay intellectuels lañu woon ñu bëri ay borom yi xam-xam au moins jàng nañ l'école du blanc am nañ fa ay diplôme mais ñoom ñëpp dañoo daw dem ci Senghor right ñëpp a dem ci Senghor Ablaye Wade vide moo fa nekkoon ñan ñoo fa nekkoon comme côté kii ay yenn nulaar yi ñoo fa nekkoon nekk autour de lui ba benn instant sax Idriss Seck sax ngay dégg comme ñu ne waaye am na xam peut-être c'est bien après bien sûr Idriss Seck après nan lay demee ay ñoom Pape Samba Mbuub la xaw ma ay les anciens ñoom ñoo fa nekk après ok Ablaye Wade liggéey ak ñooñu
mais après ça il a essayé parce que doon na fexe booy yi dem jàngi après parce que il avait compris quelque part quoi xam nga mais au moins doon na sawar Ablaye Wade doon na sawar ci gars yi dem jàngi quoi xam nga dem leen jàngi déjà feeñ na ci doomam Karim jàng na right mais malheureusement pour lui mu xam moom ni mu xamee psychologie sénégalaise bon il était obligé d'avoir des gens comme Farba Senghor autour de lui foofu la musiba bi commencé génération boobu moment boobu la ñoom école boobu la ñoom Macky Sall nekkoon Macky Sall ci école boobu la jógee maintenant bi Karim Wade ñëwee d'après mes analyses mën naa juum mais li ma gis mooy bi Karim Wade ñëwee après moom mu commencé mais indi beneen mentalité quoi mentalité job mën nañ ne sàcc na whatever xam nga loolu c'est une autre histoire yéen a koy régler seen biir mais li wër te wóor mooy Karim Wade au moins à l'unanimité ñëpp nee nañ liggéeykat la woon quoi peut-être da doon jël benn 5% mais dafa daan liggéey quoi ñoom loolu lañ ko bañee woon parce que il était dafa njóg rigueur donc rigueur bi mu ñëwee moo tax gars yi mere Karim commencé ko diaboliser sénégalais comme que ay toppe la al toppe lañu après ñun ñëpp ñu dal ci kaw Karim Wade mooy yéen a ngi fàttali événement juin yi 23 juin yi ñëpp a bañoon Karim Wade jour boobu right parce que ñële ñoo ko diaboliser mais lan moo leen weeraloo ñoom ñëpp mooy te tamit Ablaye Wade je me dis que avait raison ah il avait raison de jël 5 portefeuilles parce que Ablaye Wade da ngay gis ne ñàkkantekat la man loolu laa gis dafa bëgg waaye ñu wax turam comme ni ñuy waxee ñoom Cheikh Anta Diop ni ñuy waxee Mandela ñoom moom dafa bëggul bon loolu laa gis man peut-être ma juuma parce que mosuma ko approché di carrément donc moom voulant réussir wane you know benn statut de la renaissance bu mag ci kaw xam nga loolu day fës affaire yu fës mais qu'est-ce qu'il a fait mu jox ministère yu bëri mu jox ko doomam parce que xam na doomam gars yi commencé naan way Ablaye Wade dafa jël kii yëpp jox ko doomam nangam mais fooy xamee ndekete ñoom ñoo am problème mooy Macky Sall bi mu nekkee président ñëpp ñi nga xam ne dañ doon xas Karim Wade dañ doon créer di indil créer Ablaye Wade mais ñoom ñëpp a transhumé toutes ces brebis galeuses ont trahi Ablaye Wade après ñu dem seen yoon dem ci Macky Sall parce que ay intérêt personnel lañ doon topp Macky Sall aussi au lieu mu indi rupture par rapport ak loolu parce que moom au moins il est de la génération da nga gis moom ak Souleymane Ndéné Ndiaye à l'université de Dakar ah génération ñun suñu génération on est venu après eux ah mais suñu génération gëmoon nañ jàng suñuy bu ñu daan toog di naan ataaya ñun suñuy débat bandi loo ci xam waaye bon selon Kierkegaard selon Heidegger booy dem këru ay affaire Cheikh Sadibou Diop xam nañ la may ñoom Mbaye Fall lay xam nga ñoom Ndiogou Ba Caka benn Idrissa Ndiaye sama gàlle Grand Dakar xam nga li ma la wax gars yi dañ fa daan daje quoi you know say mais waxtaan bi ñoom Ndiogou loolu moo la gars yi bëggoon quoi loolu lañ doon bàqoo xam nga day gis temps grand andi jëf yi waa andi jëf par exemple mooy ñi daan militaire andi jëf mais grand yëpp dañoo pertinent woon quoi ñoom ñëpp pertinent woon tey boo leen xoolee ku mel ne Abdou Ndukur Kàcc Ndaw xaw ma ndax xam ngeen ko moo ngi ci internet bi ah Abdou Ndaw mais il était le plus pertinent temps ay 88 90 mais parce que ñoom ñoo doon Limamou Laye quoi ñu nekk Blaise Diagne xam nga ñoom Ndiogou Mbaye Van fii gars yi ñoom Latir Thiès xam nga ay gars yi mais Abdou Ndukur Kàcc Ndaw mais ñooñu dama doon wax ni mooy génération bi nga xam ne parce que bi étant élève dañ daan toj affaire yu ils étaient juste excellents quoi xam nga mais malheureusement après doo leen gisati ñoom ñëpp xam nga ñoom ñëpp doo leen gisati ok donc pour revenir génération boobu dafa daw quelque part quoi xam nga Macky Sall aussi bi mu ñëwee mais promouvoirul moom général ñi nga xam ne ay comme ñoom ñenn ñi ko ay Alioune Badara Cissé ñu jógee gis sax ñoom Thierno Alassane Sall ñoom ñoo àndoon xeex mais après ñoo ñëpp dañu daw bàyyi ko quoi il s'est entouré d'énergumènes comme kan mais comme ay Farba Senghor mais bu Farba Senghor ñëwee même Youssou Ndour on le respecte en tant que chanteur et lii dama leen ko waxoon yàgg na il y a plusieurs années de cela dama leen ko waxoon dama siy ñëwaat bi ngeen jëlee Youssou Ndour ngeen def ko ministre du tourisme man je vous l'avais dit et je vais vous le répéter jamono jooyu ma ne leen li ngeen def nii dafa dangereux parce que il faut penser programme subconscient ak paradigme ok programme paradigme subconscient ñetti termes yooyu la ñu war a xalaatee mooy lan mais Youssou Ndour bu nekkee par exemple bien que nag wax dëgg yàlla am na lu bëri lu mu liggéey yàlla may na ko ci li mu kii créé na ay job yooyu dañ ko war a respecter ci loolu quoi mais tamit comme li war a am moom fi mu war a yem mooy ku nekk dafa am lu la yàlla jox
c'est pas parce que xeex nañu Ablaye Wade ensemble que yow après da ngay taxaw ngay da ngay laaj poste du sa domaine. yàlla moo créé alxuraanam bi moo ko wàccee mu ne suutul baqara ba naas baqara la ko noonu la ko ok alxuraan noonu la commencé ok pour ngeen xam li leen andi ci dunia bi pour ngeen seen société mën a dox pour lépp mooy ngeen mën a nekk nit maanaam ngeen jeexalee naas maanaam intelligence parce que baqara nag instinct réflexe naas mooy sura an naas mooy lan les hommes nit quoi mooy mais mu wax ñu lépp mais tamit dafa am foo xam ne daf ñu fa citel ay insectes mu tudd leen ay saar ok ay insectes mooy lan les fourmis et les abeilles mais ñu pour ñu bàyyi xel ci ñoom seen société lu tax harmonie am ci seen société parce que ku nekk dafa am job buñ la assign dañ la assigné une tâche boo xam ne yow yaa ko war a gérer mais doo dem ci tâche jàmbur ouvrier bi liggéeyu ouvrier rek lay def ren bi ci abeille yi c'est nen rek lay def nen kese lay def ku nekk benn tâche kese ngay def yàlla ñëw kii ko pour attirer suñu attention maintenant da ngay ñëw biir Sénégal mais Youssou Ndour bëgg nekk lépp quoi ok mais keneen ñëw parce que yor nga xaalis mais liggéey journaliste bi nga bu ko def liggéeyu kële nga parce que da nga yor xaalis non gérer sa domaine boo ñëwee tey Latif Coulibaly tey Latif ñëpp xam ne Latif c'était un intellectuel CESTI la bokkoon dama leen koy répéter ah Latif journal moom bi Macky Sall nekkee président mais Latif mais soyons sérieux ah yow bind nga livre nangam gars yi boobu moo tax boobu ba léegi nga disparaître on t'entend plus parce que au lieu nga ñëw sax ne ma ne ok parce que tey jii suñu problème mooy média yi gis ngeen ñoom Dambodj ñooy waxu au nom des Sénégalais ñoom Assane parce que y a un vide maximal intégral total ok léegi Latif qu'est-ce qu'il fait mu ñëw ne non moom pour am sa part du gâteau rek l'essentiel dañ ko yóbbu fenn rek mu ne non yóbbu ma ministre bonne gouvernance ak mais fàtte na moom domaine am mooy communication mooy mu fexe gérer moom fi mu bokk ah mais au lieu mu kii foofu non mu ne jox ma communication même président Macky Sall n'avait pas compris loolu parce que je l'ai entendu man de mes propres yeux mu ñëw États-Unis fii de mes propres oreilles mu ñëw États-Unis mu ne muy féliciter Babacar Diagne bu RTS bi ne ko RTS mu ne il est même pas diplomate de kii nu mu sax de profession ah mais donc du diplomate loolu du jobam lu tax nga koy jox job boo xam ne keneen moo ko waroon jël jaxase mélangé boobu xam ni ma la ah depuis Youssou Ndour ok mais moo andi tey conséquences yi am ay Ahmed Aïdara mais toog am fit pour nekk kii Ahmed Aïdara boo xam mais ci ay jaxase sénégalais yi maintenant xam nga la mooy conséquences yi seen doom yi moo tax ma ne day xalaat paradigme xalaat programme ok programme quoi ak paradigme c'est juste un ensemble de programme de ay habitudes xam nga ay defin ay ensemble ay groupe la quoi par groupe par exemple nga tàmm lekkee ceeb loxo kii paradigme bi xam nga la ay groupe yooyu noonu exemple laay joxe quoi loolu mooy léegi nag yow luy daw ci sa environnement la day nekk benn programme buy répété wu ci environnement bi ok léegi xale bi sa doom yow xam nga yéen a ngi taxaw di jëb naan yow askan wi di tëb di dal parce que vous voulez pas réfléchir ah dafa ne am ngeen victoire te yéen waa Pastef naa leen wan ni leen après léegi fa laa jëm ni leen Barthélémy Dias naxee quoi ak PS amu leen victoire de te loolu dinaa si ñëw léegi ok naa leen ko démontrer léegi ngeen dégg ok seen doom yi mais ils vont se dire comme il s'était dit au temps de Macky Sall bi mu jëlee Youssou Ndour def ko xaw ma lan nga ni sa doom demal nga jàngi pour nga réussir mooy la mais papa soxlawu ma jàngi pour réussir mais Youssou Ndour jàngul te sama baat xaw na neex donc seen petit gàlle ok xale bi dégligé jàng loo koy wax tey jii Ahmed Aïdara maintenant da nga wax nañu yéen ñi votel Yewwi Askan Wi ba tax Ahmed Aïdara nekk maire tey yow xam nga ban programme nga dugal ci sa subconscient doom nee nga sa doom you know what bu nekkee nekkal jaxasel adduna bi nekkal jëwkat l'essentiel amal xaalis l'essentiel influent wala l'essentiel kiyal demal gisi Marème Faye Sall comme ni ko Ahmed Aïdara defee parce que dafa am problème d'après li ñu ma wax je suis pas sûr à 100% d'après li ñu ma expliqué il a des Alioune Sall ak Marème Faye Sall dañu am problème ci suuf avant élection yi la ñu ma ko tegaloon ci suuf Marème Faye Sall mooy graissé Alioune Sall c'est ça qu'on m'a dit je suis pas sûr mais li wërte wóor moom mooy am na ku nekk ci ginnaaw parce que gis nga li mu mobiliser ci ay moyens ok parce que gars yi dañu leen di xiifloo stratégie mooy xiifloo leen comme ça buntu yi ubbeeku ñu mën leen di leen nax
mais sénégalais yi di nelaw quoi ay Ndoye Bane ñëw même chose nee ngeen seen doom yi mën nga mel ni Ndoye Bane suba nga bokk ci benn cercle xam nga cercle lan mënul leen si dara instant bi Ahmed Aïdara kilifa la tey ci réew mi mairie Guédiawaye du n'importe quelle mairie Ndoye Bane tey kilifa la xam nga la mooy kilifa rôle modèle la modèle nekk na modèle pour xale yu nekk pire Ahmed Aïdara mais am na ñoo xam modèle la léegi seen kanam parce que may ngeen ko fu mu exprimer woo problème bi du kii de mais problème bi mooy histoire am mooy problème bi ok histoire Ahmed Aïdara fi mu jóge loolu mooy problème bi programme boobu dañ soxlawul woon ñu mel noonu dañu war a taxaw ci ginnaaw parce que kenn forcé wu la ñoom ñoo choisir ce genre de programme ba pare ñu kii ko ñun ñu dem ubbi leen buntu yi donc comme pour récapituler c'est depuis Senghor jaar Ablaye Wade surtout ok Macky Sall instant bi Macky Sall est aussi responsable ok parce que benn instant nekkee xeex say adversaire politique mais xeex leen nag xeex boo xam ni intérêt Sénégal da ciy nekk mais xeex leen xeex boo xam ni éliminer quoi après nga def vide tu as créé un vide autour de toi vide boobu nga créé mais ngaa koy dugg du n'importe quoi dugg yow yaa ubbil bunt bi Macky Sall ñoom kii nii yaa lay ubbil bunt bi moo tax ñu nekk si problème yi ñu nekk nii donc yow en tant que chef de l'État mais yow yaay premier coupable quoi léegi nag ñu ñëw ci ñi nekk Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko xam naa gars yi ne woon xamoon nañ ni dina ko tudd waaw dinaa ko tudd kay bañ a tudd Ousmane Sonko ci responsable yi la bokk bi muy commencé lan la wax système la ñuy xeex non ñun Mamadou Dia ay valeur nangam ba tax même waa ahlu sunna yi ñëpp topp ko ok ñu bëri topp ko parce que da doon wax non valeur islam yonent bi sunna alxuraan sunna nangam right am na si ñu bëri ñoo xam ñoo ngi koy topp ba léegi xaw ma la mooy je comprends pas ñoom la mooy seen programme mais anyway ku nekk am nga droit def loo neex Ousmane Sonko bi mu ñëwee qu'est-ce qu'il a fait Ousmane Sonko gëmloo nit yi loolu ba nit ñi gëm ko muy dem am ay problème ay Adji Sarr ay yeneen ak yeneen parce que man xam ngeen la moo doon sam problème ak Ousmane Sonko je l'ai soutenu depuis le début ok bilaa nit ñi di xam man jël naa at least sama xaalis def ci jël naa sama ñaq def ci jël naa sama kii pour Pastef laa la wax li ma ci mën def naa ko ci internet bi wax naa ci ak ay nit Pastef xuloo naa ci sax ak samay xarit moo tax gars yi bu ñuy xuloo yéen dama leen di comprendre moo tax boobale ngeen di attaqué maa ngi kon ne di leen conseillé gedduma leen quoi gedduma dama ñëw kon ne di wax ak yéen quoi parce que jaar naa ci ak ku mel ni Maysa Mbaye par exemple ki nga xam ne moo njëkk a jox Ousmane Sonko rajo pour mu wax rajo ci France ci Europe Maysa Mbaye boo ko njëkk a jox micro ok j'avais jour boobu man la invité woon Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna ak beneen gars bu dëkk Ohio la ñun ñeent le Maysa Mbaye invité woon jour boobu je me rappelle qu'on parlait bien qu'on avait des amis en commun là on parlait de Mbaye Fall et autres ok donc depuis le début ñoo ngi ci quoi mais ñu dem ma gis waa ji commencé mais di fréquenter mais Atepa mu nekk premier problème ma dis mais attends Atepa bi c'est notre problème ñu pare loolu Moussa Diop xaw ma lan c'est notre problème ñu pare mu nekk ci yooyu di fréquenter gars yi ba tey jii moo ngi ak Khalifa Sall ak kii donc man Atepa moo doon sam problème waxuma la ak léegi Barthélémy Diaz ak Khalifa Sall surtout Barthélémy Diaz kooku mënu ma ko supporter gars yi boobu dama leen di wax dëgg yéen a ngi fàtte xam nga je fus jaw sax mayu parenthèse boobu naa leen ko wax benn instant naa leen wax comment le gars est un assassin quoi Barthélémy Diaz c'est un assassin man dama ko dund ak moom quoi te mënu ma wax lu tax bëgg ma wax ci diaspora bi parce que ba ma ni cëpp Sénégal xam nga nit boo nekkee soldaaru mbedd am na yoo xam ni buñ la yoxosoo da nga koy denc sa life yëpp da nga koy denc quoi mais da ngay xool ñan la biem ji dañoo ne silibu mbedd ponti du gën a salte caga ponti du gën a salte kiyu deru Jean-Paul Diaz moo tax ñoom ñu yónni seeni nervi ok li ñuy wax tey nervi yooyu mu naan dafa doon reyat ñoom ñoo may yónnee nervi man dóor ma ay pistolet ok après lañ dëkk ba pare ñu daw jiñ ko sëñ Modou Kara le gars a toujours été un assassin quoi donc mbari je parle am na yoo xam mënuñu ko kii nii mais dama leen di xoosal mais loolu nañ ko régler après ok moo tax ma koy gën a attaqué gën a ko exposé comme ça ñu commencé waat bu ñu nee cëpp Sénégal incha allah parce que dañ ko denc quoi ok wax baaxul nag anyway we strapped up for real ok léegi moom may réel sax gaañ boobu tellement il m'énerve Ousmane Sonko mais
xool leen ni ko gain bi utiliser xool leen ni ko mais ñoom boy bi quoi Barthélémy Dias naxee quoi avant may dugg foofu sax bon Ahmed Aïdara Ndoye Bane mais Barthélémy Dias mais dañ ko dégg muy saaga ndey à 2 jours des élections 3 jours kooku ngeen jël def ko maire de Dakar ah ngeen nangu mu nekk maire de Dakar saaga ndey seen doom yi bu ñu taxawee di saaga ndey bu leen mer ok bu ñu taxawee si jumaa ji wala ngeen di wax ak yéen yi ngeen nekk seen papa seen doom saaga leen ndey bu leen mer parce que loolu la ñu bàyyi mu jàll te lépp day am conséquence parce que yéen ngi créer ay modèle yéen ngi créer ay star yoo xam ni ñoom li ñu denc lu bon la quoi lu arrangé wul société bi la ok Barthélémy Dias mais xool leen bi mu reyee Ndiaga Diouf arrogance bi mu doon waxee dem leen ngeen dégg wala yéen da ngeen xool vidéo yi waa ji assumé ni way dañ ma kii maa ko rey mais ak arrogance papam Jean-Paul Dias dafa taxaw papam laa la wax de xëpp ci kaan yi déconné foofu yëpp ne bi ñu jàppee Jean-Paul Dias déconné foofu yëpp ne bu ñu libéré li ngeen doon wax Karim Wade ak Abdoulaye Wade mais Jean-Paul Dias noonu la taxawee tey Jean-Paul Dias boobu xam nga la mooy envoyé spécial moom mooy envoyé spécial bu Macky Sall kooku moo raw ministre Jean-Paul Dias papay Barthélémy Dias bi ngeen def tey maire de Dakar ok réeroowul ak moom ak Khalifa Sall réeroowuñu ak Macky Sall parce que mais Jean-Paul Dias mooy preuve bi pourquoi ngeen di négliger Jean-Paul Dias dans l'histoire ah pourquoi ngeen négliger Jean-Paul Dias ci histoire bi ah papam la ba pare bu ñu waxee Abdoulaye Wade ngeen ne non Karim Wade daf ñu bëgg a imposer doomam Karim Wade mais y a problème réfléchissons Ousmane Sonko a été manipulé depuis le début et il continue d'être manipulé de toute façon xool leen ma wax leen benn affaire dem leen ngeen xooli résultat élection yi kan moo gagné Ousmane Sonko dafa ne système lay xeex lan la gagné wax leen ma lan la gagné à part Ziguinchor ah te Ziguinchor comme niñ ma ko waxee parce que ma xaw ma lu bëri ci Ziguinchor quoi mais benn mairie Ziguinchor boobu coow lee bëri rek mairie bi mais ñaari mairie Thiès mooy ëpp mairie Ziguinchor quoi moo koy ëpp doole quoi d'après li ñu ma expliqué ah xaw ma à 100% ok te ki ma ko wax tamit bon xaw na à peu près tuuti quoi mais dafa ne 2 à 3 peut-être 2 quoi 2 mairies imagine Thiès ñaata mairie ñoo fa nekk. maintenant Yewwi Askan Wi bu la neexee nag ñu ne ñoom waaye you know what ñoom dañoo kii pour législative yi naa leen démontrer léegi dama indi ndox indil leen diwlin indil leen café pour ngeen gis naturellement parce que ñu bëri da ngay wax duñu comprendre lu tax yenn yi mënul ànd par rapport ak idéologie ok ñan ñooy lieutenant Ousmane Sonko yi nga xam ni demoon nañu élection nañu commencé par kan Diomaye Faye Ndiaga ñaaw dafa perte gañewul Diomaye Faye dañ ko gañe dëkkam Adjuma Sow Caajaay dañ ko gañe dëkkam ci lieutenant yi la ba El Malick côté Jolof zone Jolof boobu noonu dañ ko gañe Maître Tall Mbour dañ ko gañe ki ñu wax peut-être mu gañe te Yewwi Askan Wi la bokk xool Babacar Diop parce que ñoom nañ ko doon supporter benn instant Babacar Diop bi ne peut-être mu gañe Thiès ndax Yewwi Askan Wi xool doomu Tanor Dieng la quoi ok doomu Tanor Dieng la donc ñoom mais dañoo liggéeyal système boobu ñu ne dañoo xeex mais système bi lañ liggéeyal quoi ku mel ni Moustapha Sy bu Yewwi Askan Wi mais Ousmane Sonko mënoo wax ay valeur ngay xeexal ba pare da nga bëgg sénégalais yi quoi mais Moustapha Sy taxaw déjà li gën a leer du dafa waat ni dafay gagné Tivaouane dafa waat right gis ngeen ko dafa di kilifa kaddu kilifa quoi mag nga toog ne lii mooy am te amul yàlla def amul ñëpp ci teg bët peut-être da ngeen tapet moo tax bëgg leen si wax ok ñenn ñi quoi alright mais yàlla won na ni li muy wax moom neen day toog yàlla dafay toog yàlla xanaa bi mu toogee yàlla kon yàlla daf ko nax wala yàlla chaque fois mu leen di won weere yi quoi mais Ousmane Sonko nga ne yow da nga bëgg defar Sénégal mais ngay bokk ci loo xam ni Moustapha Sy bokk na ci ak li mu wax xalif général des Tidianes ak lu mu deedee mais xalif la ñu wax quoi xalif bi mag la benn paa bu am ay kii yu weex mag quoi mag nga taxaw wax ko wax yu ñaaw
mais kooku est-ce que modèle la ba yow ngay da ngay liggéey ak moom saa waay kon y a un problème mais lan ngay liggéeyal kon lan ngay liggéeyal Ousmane Sonko lii du victoire lii défaite la sur toute la ligne yow xam nga ni défaite la amu leen victoire yow askan wi mooy les profiteurs am ngeen victoire mais Ousmane Sonko amoo victoire. beneen bi parenthèse bi mooy Sénégal ñàkk fayda bi ñu ñàkk fayda quoi mais yéen lan moo leen dal benn boy 20 ans xaw ma la nekk maire ngeen taxaw naan waaw xale bu ndaw you know what I'm saying xale bu ndaw nangam nang kii bi tam si nee na ma kii Babacar Diop est l'une des rares formés par kii mais c'est un produit du PS. C'est un produit Babacar Diop est un produit PS man je parlais de instant bi yow askan wi Pastef da ngeen a nelaw PS ngeen liggéeyal mais Barthélémy Dias ngeen jox mairie de Dakar ok seen gars yi yéen gañewuñ dara mais jox ngeen Barthélémy doole léegi Barthélémy ak papam bi nekk ci wetu Macky Sall ak yeneen gars yi ñoom Babacar Diop mais c'est des produits du PS. léegi pour revenir am na benn boy yoof laa yéen xaw ma lan boy bi ñu ne ay xale waaw dégg naa sax am na ku ma waxaan ne ma nee nañ parce que coof la quoi moo tax nice mais yéen da ngeen feebar yéen au lieu ngeen xool programme au lieu ngeen xool nit ki ba pare Sénégal au lieu ngeen ni boy yi dem leen jàngi parce que lu tax boy yu ndaw yëpp mbocc yooyu noonu ñu am fitu pour nekk maire quoi loolu foofu la problème bi nekk lan moo leen jox audace pour ñu nekk maire dañoo qualifié ci ay xam-xam pour nekk maire mais lan la maire njiit la paa yu koñ bi sama papa maanaam booy boobu man bu ma dëkkoon Yoff laa mais booy boobu mooy sama chef papa quoi ak fi sama papa jaar yëpp ci diine ak li mu jàng yëpp mais booy boobu mooy diriger sa papa yéen ñi dëkkul Yoff laa gis nga xale bu ndaw boobu ngeen naan coof la ak xam leen ni seen sëriñ seen papa seen yaay booy boobu mooy seen maire quoi te xale dafa am nu ko yàlla bindee ok du ñu am na nag ñu mën a rëcc booy benn âge ñun ñëpp a nekk ci gel yi dañu waxam dëgg après apparition caractère sexuel secondaire yi ñu commencé kii adolescence laa bëgg wax après adolescence ak kii mais gars ñu ñëpp bokkoon ay club ak commencé doxaan ci gel yi mais moo tax xale duñ ko jox yéen moo tax même wérd nii duñ ko teel a jox yenn xale yenn wérd yi mais yéen ngeen di bàqu parce que benn boy la quoi te nee nañ ma Massi la nee na ma boy bi de parti social la bokk quoi donc waa PS ñoo gagné PS mooy ñan mooy PS boobu ñu doon xeex système bi quoi mooy depuis Senghor le parti socialiste bi fi ñoom De Gaulle tegoon bi fi ñoom Blaise Diagne sax tegoon may big up Agibou sànq moom may wax benn affaire bu important ci loo xam moom historique boobu il faut gars yi xam ko quoi par rapport ak bon peut-être day ubbi beneen tangente mais buy wax PS rek damay gis comment c'est pourri depuis le début quoi c'est depuis le début tey jii mais waa PS ngeen liggéeyal mais système bi ngeen doon xeex mais moom ngeen andiwaat donc ñaata ñoo fi am doole PS PDS donc xeexu leen système vous avez perdu ba pare ngeen indil ñu ay salté bi mooy lan wax ma nit ñi salté lañu en tant qu'être humain mais li ñuy porté mooy waa ji nu mu tudd sax encore le gars là Ahmed Aïdara ay Ndoye Ban ak beneen gars bi def ay lamb xaw ma la na mais ñooñu ngeen ñu indil nit ñi def leen ay star def leen ay ñoo xam léegi seen doom yéen dañ leen jéem a topp comme ni ma la ko waxee sànq léegi nag gis nga affaire bi nii la demee pour ngeen comprendre lii la ndox right mu leen wax fi ngeen toll laa di wax quoi lii ndox la de lii la diwlin huile végétale ok léegi damay jël diwlin ma def ko ci ndox bi ok waaw léegi fi ngeen toll fii état bi ngeen toll instant bi xool mooy dama koy yëngal quoi ngeen gis moo ko yëngalee lan lay am un mélange homogène lay nekk homogène doo xam lan mooy ndox bi lan mooy diwlin bi du dëgg moo ngi nii right bu ma ko bàyyee bon peut-être amuñu temps bi moo commencé ñu bu ma ko bàyyee au repos lan mooy am diwlin bi day nekk ci kaw ndox bi nekk ci suuf mënul ànd du dem ok du ànd xooleen diwlin bi commencé na yéeg donc du mës a ànd mais xam nga la mooy problème bi nag léegi mais diwlin bi mais mooy la pourriture quoi ils vont pas accepter d'être ci suuf ndox bi nekk ci kaw loolu mooy problème bi diwlin bi xool ko ci kaw la daan tëma wala boo jàngee peut-être ay poussée d'Archimède yooyu pour ñu def physique xam nañ bon je pense que foofu la woon li ñu wax lan la
donc yéen xam la laa bëgg wax fii nan lay demee bu législative ñëwee bu présidentielle ñëwee nga xam benn président la ñuy soxla du nekk di coalition mais benn président la ñuy soxla ah nan lay demee par exemple par rapport ak Khalifa Sall après ah Khalifa Sall lan mooy joobam yéen nga xalaat pourquoi RFI waa RFI ñu interview Macky Sall tey le lendemain ñu interview Khalifa Sall ah yéen nga xalaat loolu xool leen li ngeen di jàppale lan la est-ce que xool ngeen ko carrément Ousmane Sonko tu t'es fait avoir comme un bleu et ça c'est depuis le début quoi depuis le début ok beneen bi ah gis nga seen doom yi mooy li ma leen wax ci seen doom yi gis nga kii bi ni peut-être diwlin sax dina cóolal xoolal li may mu nekk benn kii boo xam au moins weex na de ah weex na tuuti dinañ xaw a gis ah léegi xoolal lii laa ciy sotti lii xoolal li may ñoom Ahmed Aïdara ak ñoom Ndiaga kii xoolal tuuti laa ci def de tuuti li may Ahmed Aïdara ak ñoom Ndoye Ban pourtant li ma ci def volume kii bii nii moo ëpp ah xoolal salaamaaleykum maaleykum salaam xam la lay def xool leen lépp lay ñuulal parce que ñuulal bi du li ngeen di gis nii mais ci seen doom yi génération future yi lii mooy deuxième kii expérience bi mooy après xoolal programme yi ñuy bàyyi ci subconscient xale yi mooy comment moo tax Sénégal ngeen naan depuis 1960 mënul dem c'est ça en fait le problème boo tax ba léegi xamu leen moo tax ba léegi yéen ah Macky Sall boo leen ko eenee par exemple wala kii mais l'essentiel ku ñëw baax na même bu Iblis ñëwoon en chair et en os baax na fi jóge rek yéen loolu mooy vous serez tellement omnibulé par son départ que doo leen sax xool quoi kan ngeen di indi l'essentiel na fi jóge dañoo sonn mais dafa mel ni benn roue boo xam ni dafay dem en boucle rek benn kii buy dem en boucle mooy place bi ñu nekkoon point A dañu delluwaat point A duñu avancé au contraire sax ñun dañu jóge point A mais day am rotation ak translation sax mooy am parce que dañu kii ba pare di demaale ginnaaw comprendre nga ah donc loolu mooy le principal problème du Sénégal xoolal tey jii Abdou Diouf comme ni ma ko Madior waxee fii am na bind na ko fi mais mooy le parrain de Macky Sall ñoom seen biir ñoo ngi job te connexion dafa am ak ñoom say gaaw waa PS yi quoi ñoom kii Khalifa Sall ñoom kii c'est les mêmes connexions donc ngeen def ne amu leen victoire bu leen neexee nag ngeen saaga ma ngeen wax lu leen neex mais xoolal amu leen fi da ngeen a nelaw Yewwi Askan Wi ñenn ñi ñoo ci profité surtout Pastef da ngeen a nelaw te tant que nanguwu leen ko xoolal doo leen mës a am dara ci réew mi ok de toute façon bu ñu cumuler bu ñu boolee lépp additionné Macky Sall moo leen gagné ba tey lii bu doon présidentiel mais doo leen nekk président ay profiteurs opportunistes ñoo booloo créé benn coalition ñi nax ñenn ñi après ngeen ni kii yéen ngeen di yuuxu peuple bi mais peuple bi kañ ngeen di yeewu le peuple sénégalais kañ ngeen di yeewu please yeewu leen ngeen bàyyi nax ku leen wax nag ngeen saaga ko bu leen arrangé wul mais seen bopp yi ok li may terminer mooy xeex bi ñu war a njëkk a xeex mooy lan le système éducatif li ñuy jàngale ci école yi comme génération au moins sauver leen génération future yi au moins mooy fexe leen programme scolaire yi mooy à bas âge xale bi jardin ci biir kër gi quoi ci biir kër gi bu juróom ngeen commencé ko dugal ci maayinam ay programme yoo xam ni mais dina xam yenn yi comme tubaab bi ni ñu koy defee par exemple da ngay ñëw gis ay bande dessinée ay couleur David Gueye nuyu naa la sa waa ji ay couleur quoi couleur da ngeen gis ay bande dessinée gars yi couleur yëpp dañ koy choisir ndekete booy xale yi couleur parce que man dama am benn livre quoi ok léegi da ngay gis ne xale yi bu bande dessinée bi di daw mais après même bu doon jooy day taxaw def nii quoi ndekete gars yi ci couleur yi la ñuy job quoi ñoo ngi job ci subconscient yi ok dañu xool lan mooy psychologie xale bi dañu préparer xale bi quoi xam ni cerveau xale bi ay pax ñoo ci nekk yu vide yoo xam ni dañ ko programmer pour information dugg ci maintenant ban information nga ciy dugal boo ci dugalee information bu bon depuis mais moo li dal Sénégal fi information yu bon yooyu ñu dugal ci bopp xale yi bi ñu nekk xale tey jii yéen ñi am ay doom ci kaaw bi dem leen ngeen comparer seen yow bi nga amee 10 ans comparer sa bopp ak sa doom 10 ans sa doom bi am 10 ans xoolal comparer sa bopp moom ak yow bi nga amee 10 ans bi ngeen tollawee at kan moo gënoon intelligent parce que nasaraan si nelawuñu quoi mais nañu yeewu ñun maa ngi ñaan yàlla au moins yàlla def bu nekkee xale yi Sénégal victime lañu ñun tamit bon comme que yàlla daf ñu
mënuñu woon tere suñu doom yi juddoo si États-Unis France ak yooyu te ñoom seen système dañ ko defar ah incha allah am naa yaakaar ni yàlla dina def suñu doom yi juddoo fii du hasard quoi xam li ma la du hasard peut-être ñoom ñooy génération bi nga xam ne dinañ changer mbir yi mais yéen ñi nekk Sénégal ak yenn papa yi xale yooyu nekk Sénégal te ngeen ñëw fi y'a 10 ans États-Unis wala dem France mais ci ay nelaw ngeen nekk te ngeen bàyyi seen plan yi moo tax une deux ngeen wax violence une deux ngeen indi waxu dof une deux ngeen violent une deux ngeen saaga parce que amu leen xam-xam quoi doo leen mës a débattre ci xam-xam déjà sax problème bi mooy bu ñuy wax yéen ci xam-xam sax da ngeen dul xam fa la nit ki di waxee doo leen ko mës a xam ba pare ngeen di ubbi sa làmmiñ mais boo xamul fu nit ki di waxee mais noppil mais da ngeen di mujj waaye saaga ah déconné na waaye gars yi waxoo fi dara ay genre yooyu quoi lañ lay tëmbal waaye waxoo fi dara yow da nga defoon yaa gën ñi yow mais gars am na ñoo xam ne dañ lay bind yenn saa yi inbox di la jéem a kii parce que da nga wax seen leader Ousmane Sonko lu ko arrangé wul ah après ñu ñëw inbox saaga la wala dara booy xam nga ñun ci mbedd mi lañ yaroo quoi am na benn instant boo ñu saaga daf ñuy metti dañu bëgg sax génne mooni gérer quoi pour ñu boole ak booy ñu escanté la quoi xam na xam ngeen fi may waxee tellement parce que fi ñuy jóge la mais après dañu gis ndekete loolu c'est pas là ñi ay victimes lañu ay dof lañu en général xamuñu lu bari quoi Pape Samba bu ma fontoo rek nga naan Sonko lu bes faraloo kenn ok donc ñooñu noonu j'ai après man laa dama yéex xam nag parce que am na samay xarit yu naan mais lan moo daan ngay toppatoo parce que benn instant day ça fait mal quoi mais ndekete da ngay gis ni ay victimes lañu depuis ñoom bi ñu jàngi école quoi après nga xoolaat waa ji fi mu jaar mais joxuñu ko école bu baax pour mu jàngee fa ah mais joxuñu ko comme li ma ko tàmm waxee même fu mu war a fubalee sax aire de jeu bi mu war a fubalee ah mais dañuy jël ñu jaay ko quoi ah Udi nuyu naa la xoolal ñu jël ñu jaay ko quoi laa la wax booy bi du sax am fu mu fubalee ah da ngay gis gars yi ñu bëri fii xostu ñëw si kaaw bi et tout mais may ñu leen sax une chance pour ñu jàng ok seen cerveau tàmm toj quoi toj information quoi mais kooku après dama ne mais ndeysaan pauvre ñenn ñi da nga leen di bloqué nga bàyyi mu jàll mais da naan pauvre gars donc même ñooñu noonu bu leen sonal seen bopp léegi xam nga il faut ngeen di liggéey ñëpp liggéey ensemble mooy ñu bàyyi parloo ci yenn yi xam nga lan moo am mooy te conseil bi may jox sa bopp di ko jox ñëpp mooy yàlla situation yi bu amee ñëpp lay testé lii opportunité la pour nit am tiyaaba quoi pour nit dem àjjana quoi c'est une opportunité bu fi yàlla teg mais gars yi nañu xeex ci dëgg moo gën ndax yàlla dimbali ñu au moins nga am si tiyaaba mën na am nga dem àjjana ah prince papa ah mais pourquoi mu yow opportunité yàlla teg ko nga sànq rek maa ngi déglu tafsir benn waay imam bi muy bon ki doon def kii bi mun expliquer mu ne dafa am ay borom xam-xam yu doon laaj na la nit di xamee ni yàlla bëgg na ko quoi xam nga nit nan la mën a xamee parce que yàlla du wax ak ñun wax yi ci yonent bi la woon xam nga peut-être ilham waree ba même yooyu noonu sax xam naa du suñu genre yi ñun surtout suñu génération bi mooy nan la nit di xamee ni yàlla bëgg na ko après borom xam-xam bi li mu wax dafa am solo mu ne ci mu fassirin njëkk yël xamatuma kan la si ñoom xam nga mu ne yàlla ni muy tegalee nit ay opportunité pour mu xeexal ko ok wala benn ni muy créer yenn situation yi quoi mooy benn situation bu demee ni am ñëpp dekk ci fen yow nga taxaw ci dëgg te yàlla rek tax ñu saaga la ci ray la ci wala lu mu mënta ne nga taxaw opportunité boobu mu lay tegal foofu ngay xamee ni bëgg na la quoi ok ci noonu rek nga ko mën a xamee ñun Sénégal tey opportunité boobu la ñu yàlla tegal mooy mais pour ñu exprimer wu mais pourquoi ñu war a exprimer wu ci le mal pourquoi ñu war a exprimer wu ci loo xam ni mais seytaane rek moo siy gagné on est là nous sommes là ah te li ma si gën a metti mooy xoolal par exemple sama genre yi da ngay comprendre ne leader politique bi mooy déconné mais leader politique mënuñu ko may dara un Ousmane Sonko un Macky Sall un Thierno Alassane Sall Abdourahmane Diouf ku mu Idrissa Seck ku mu mënta nekk mënuñu la may dara xam nga lu tax parce que yaa porté wu volontaire pour diriger yow yaa ni jox leen ma réew mi ñun mësuñ ñëw ci yow ne la kaay nga gérer ñu ok mais peuple bi mais benn instant da ngay dem bay am problème ak say waay quoi da ngay dem bay am problème ak koo xam ni pourtant dafa la bëggoon temps rapajo dafa la bëggoon te yàlla rek tax mu ñëw léegi mu defa ne non comprendre ma grand bi daf ñuy xeex wala something non mais niñ doon taxawee boobu la ñuy taxaw ba léegi kon ne tax bien que sama génération dañoo daw res man instant ñu ci gën a bëri ñun jamonoy rapajo ay BMG dañ naan taxaw di xeex ok
lii beneen tangente la bien sûr pour ngeen comprendre quoi xam nga dañ doon xeex PS bii tey bi nga xam ne tey ñoo jël mairie Dakar ak yooyu Abdou Diouf ñu mës nañ ñëw taxaw centre Jacques Chirac bu saa mboore xam ngeen baax li may wax ah ñu Abdou Diouf taxaw ñu ne benn son bul wax ñu ne gaañ son bi la ñuy laal Abdou Diouf wala ñu bàyyi grand yi ñu manager woon nañu way il faut te yoruñu woon dara quoi dañoo pauvre woon gravement pauvre grave mais dafa am lu ñu gëmoon ok dafa am lu ñu gëmoon mais bu ñu dooroon ci kanamu Abdou Diouf mais après dañu doon invité palais après gars yi ils étaient par centre Jacques Chirac la tudd quoi grand yooyu ils étaient connectés à la France parce que après ci diloo lañ nekkoon mais dañu doon dem France en te temps yi dem France dem kii ñëw mais dañoo bañ quoi ñun dañuy xeexal peuple bi booy mënuñ ñëw booy di topp xam nga rek temps yi da ngay hardcore mënuñ ñëw booy di neexal Abdou Diouf quoi parce que dafa am lu ñu gëmoon mais même sama gars yi keroog maa ngi gis ñoom Matador di fecc ay mbalax comprendre nga ay ñoom booy fuumalaat ñu nekk ci mbalax bi quoi di influencer boy yi ci loolu mooy dañoo bàyyi combat bi li taxoon ñu doon xeex démb mais tey c'est allé de mal en pis ñoom ñëpp bu ñu ñëwoon tey ñu ànd ci xeex bi tey ji boy yi duñ fi nekk di def de l'art pour l'art mais ñëpp a daw res ni ñu dawee res noonu la intellectuels yi tamit dawee res parce que la nature a horreur du vide intellectuels yi ñu bëri fii dama leen di condamner yéen surtout laay gën a kii docteurs yi man ñu si bëri intellectuel sax la leen tuddee parce que da ngeen a trahir seen réew da ngeen a jàng yàlla may leen xam-xam mais ngeen toog bàyyi vide ba ñoom damboj quoi damboj bon ni muy raisonner c'est pas li këru nay affaire mën na xuloo mais c'est pas un intellectuel tamit parce que à cause de ni muy defee mais tey ñoom Assane Diouf bu ñu amee promo Sénégal ñu toog tey ay kii nu Ahmed Aïdara nekk nu mu tudd encore maire ay Ndoye Bane mais yéen boo leen tëddee jour boobu am ngeen lu leen metti de mais c'est de votre faute vous êtes responsable parce que la nature a horreur du vide moo tax ñoom sax benn instant mënuñu leen wax dara parce que yéen a daw combat bi ñëpp ñi nga xam ne il devait s'ériger en porte-parole du peuple de ce peuple là qui est victime de l'exploitation de l'homme par l'homme dañoo daw suñu genre yi ñoo fiy nekk ñu ñuy saaga guddeeg bëccëg mais ay mag lañu duñu ay xale dañuy saaga muy naqari suñuy njaboot et tout di naqari suñuy waa kër mais ñu kon ne di ko parce que dañu ne non lii test yàlla moo lay testé yàlla mooy testé nga continuer ok yenn saa yi nga wax ak nit sax gaayen mu xaw la waa kii moom dafa metti gaayen yu know sa fekk xamuñu ne yaa ngi sax xeexal seen doom ñoom wala ñoom seen bopp parce que sa morom yi ñoo daw combat bi nga gis ñoom Keyti ak Xuman commencé di liggéey ak ay George Soros nga gis ñoom Matador di liggéey ak agriculture urbaine ñoom Malal Talla même chose nga gis ñooñu sax bon bien que ay awadi ñëw di nax gars yi ok ñëw day ñëw ne gars yi bon sankariste la mais bu paree dem collaborer ak ambassade de France quoi l'ambassadeur quoi ok moom mi nga xam ni moo defoon le bureau et noir jamono yooyu mu très engagé mook dëggiti xooleen tey fu ñu mujj ñëpp a daw pourquoi ñu daw ndax xiif mais bu gars yi pour ñëwaatoon c'est pas trop tard pour que nit ñi ñëwaat parce que lii nii dama leen di lancer un appel pour ñu yeewu waat quoi pour ñu xam ni combat bi ñu déclenché woon ba kenn comprendre ñu ne ñun ay rappeurs la ñuy def pour xeexal suñu peuple parce qu'on était influencé par les Jomo Kenyatta les Léon Gontran dama ci panafricanisme bi on était influencé par suñu yenn grand koñ yi et tout parce que loolu lañ doon évoluer quoi mais ñu woon ay ñoom Cheikh Anta Diop ñu wane woon ne y a un combat à mener par exemple mais génération boobu mais tey jii dara amatul ana gars yi ok mbooloo mooy doole léegi nag problème yi di am ñun ñëpp nous sommes responsables mais il n'est pas trop tard pour que nit ñi dellu si seen xel nañu delloo seen xel nit matul am nga nañu delloo seen xel nit ñi bokku combat bi sinon dinañ continuer ñoom Ahmed Aïdara nekk fi de lu leer laa leen wax te c'est vraiment dommage mais daal pour terminer Yewwi Askan Wi Pastef vous êtes les grands perdants dans cette histoire vous pouvez vous réhabiliter bien amin vous ressaisir bu leen neexee xam nga yéen ay xool li ngeen di def te man j'ai une impression quoi j'ai l'impression que xam nga que y a de nouvelles têtes yu dugg autour de vous nekk fa di neexal Sonko par exemple lu mu wax loolu la mais Ousmane Sonko bu fekkee loolu am na bul fàtte bi muy metti ñi nekkoon sa wet bi muy metti xam nga tey jii am nga succès ñëpp la xam et tout jàppee na ne yaay number one ci opposition bi mais loolu dafa am ñu ko tabax dafa am ñu nekkoon sa ginnaaw bi muy metti kenn xamu la ñooñu nag boo leen trahir ndax les nouvelles têtes comme ñoom Moussa Balla Fofana cet escroc là comme genre yooyu noonu di def ak ñoom ay livre ak affaire yooyu mais
dañ lay kii ba pare foofu lañ lay bàyyi ne la ñuq dem seen yoon après tu vas en pâtir comprendre nga yow kese quoi donc luy arranger Sénégal ci loolu la nit ñi war a taxaw na nit ñi taxaw ci lu arranger Sénégal ok li la arranger yow en tant que nit d'abord ak lii arranger Sénégal jaayef nuyu naa leen bu baax sama gars yi